togg lu ñorut wala lan ngay sàqar mi yow ci ensemble bi yow lay yëy xool leen ko ci koona ba moom Tahirou Sarr defe naa ñoo dend yee Anta jël nga ko si les femmes avaient voté pour vous vous serez présidente defe naa noonu lañ ko waxee ci français non Anta jël nga ko wala kii Serigne Diop maa ngi noo fi neex na tey non billahi produit nit moom dalay ñuus yu civilisé ba pare ne la monsieur je parle pas avec vous. beneen bi ci topp mooy Anta bàyyi fii ngay politiser xam nga gis naa la ngay muuñ yow boo jàppul coppati Ousmane Sonko man de xam bi dina ma jaaxal trop parce que yow mënoo wax ak nit mu ëlbati ko di la tontu yow ngay muuñ di def ay mbir Anta génnal ci li nga nekk ñu dañuy politique dégg nga fii dañ fay nekk pour defar réew mi est-ce que yaa ngi may dégg bu loolu yëpp jàllee Tahirou Sarr yow su ma juumul nee nañ mosoon nga dem immigré kon yow xam nga ni ci biti il faut nga respecté ñu Pape Djibril Fall nit ñaa ngi laajte yow lan nga sex say jabar dañoo togg lu ñorut wala lan ngay sàqar mi yow ci ensemble bi yow lay yëy